jëm ci nguuru Macky Sall li sax ëpp na buzz ñu né borom gin gi néw dem na ci Macky Sall gor gi mo na fi won dé ma waxon waxet waye bi mom wax waxati waxet la nopako féké beut daj ko ndéné mo né won bokku ñu fuñu djublu mom dafa djublu ni man ma djublu ni xam duñ dajé ah bon pourtant dajé bi ñu bari gis nañ ko dé non lool mënu ko wiri wiri jaari ndari mané way man duma wiri wiri papa gay do waxatu lu bonni ñokay wax lool mom ils pourront attendre mais duñ ko gis yalla ñu yalla may ñu féké ko rek xam lu ñu ñëpp di xaar ba buñ ci yégon ci deuxième tour mais dama né ba buñ ci yégon ci deuxième tour xam nga yaangi wax ay schéma yo xamné yaangi guñ fa mais lima mëna wax moy waaw ba bamay fatou duma transhumer sank wax na ci sama confrère mané xam lu ñu waron def ci code pénal ñu déllu ci wat peine de mort rek pour transhumer ñu né ku transhumer rek dañ lay yom au poteau ray la nga né mo waxon li lan la waxati won sax ba bëggona dem appel mais damay ñak jom ni ñi dem appel diko fekki mais man amna jom amna lumay jombo amna lumay bañ amna lumay bi bëgg man duma dem jamais appel transhumance mom def ci code pénal rek cour transhumé rek ñu fétal la nga dé ndax cour transhumé amo jom assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki internet kabe senegal tv ñu amati mbékté lolu del ci wat fi ci sen chaîne d'actualité d'information en temps réel site bi nga xamné dara taxuko juk ludul fexé rek di fatali émission bi nak di var don émission bu am solo tay nak ñu dalalon fi ku ñuy wax Souleymane Ndene Ndiaye né le 6 août 1958 donon ko xamné bokku na ci parti démocratique bu sénégalaise bo xamné moy PDS ci njital Ablaye Wade mu nekkon ci bopam bokon ci membre yi mom nga xamné don na ministre ay yoon waye nak limu fonction bi mu mujjé occupé ci Sénégal moy fonction bi gëna mak après président moy premier ministre ñu falon ko ci le 30 avril bu ñu djumul mai 2009 mu def ci 3 ans djéxal def na le 29 mars 2012 mom momé mo waxone fi ci Sénégal dañu wara teureul loi bo xamné képp ku transhumant dañu lay fital bañu pendre la bañu tak la ci poteau tirer la ay bal ba nga fatou mom mi ko waxone mom mo del siwat en 2017 ci le dugat andat ak xaritam bi nga xamné sa su nek muy Macky Sall dan nako wax ci ay waxam ne ño bokon nek ño bokon jang ño bokon li ño bokon la lolou nak betul kenn ndaxit mom bamou nek ak Ablaye Wade bunu musan di wax ci Macky Sall dan na roccé ku ndank dik ko wax te bobu mi ngi and ak PDS kon mom dafa melni il n'est plus éligible ci don président Sénégal wala am ben ndombal tank fi ci Sénégal mom Souleymane Ndene Ndiaye bu gisé nak ñu len di fatali jëm yu melni moy sénégalais dafa gawa faté gawa yeureum ku victimiser wu rek ñu dadi lay jox loxo japp ne yow ku sel nga ku bax nga ku yaru nga ku am solo nga ci rew mi fekk na ñi ño yaq rew mi budu won ak ñi ba tay Macky Sall li muy def askanu Sénégal du ko mëna def waye ci ñi ci la joggi ci seen dega ci la joggi ba mëna ño napaaje def ñu lu ko neex te du muju fenn ndax ño bokk benn bol bi nga xamne ci lañuy xey di xewlu ñom ñepp nga xamne ku melul ni ñom andok ñom do mos ci bol bobé nga xamné moy sen bol bi nga xamné sen no sukay kon askanu Sénégal dekké lendeumal dekké nax dekké ay wor ak wuruj ñomit war nañu delu wat ci wor yi nga xamné metti na sans su nek ñu leen koy def ñomit mu melne dañu nangu loolu ay door kon nak nañu bayyi xel te delu wat ci yalla mi nga xamne moy sunu bour di borom ci ko xamantene ñun ñepp ci mom lañu joggi te ci mom lañuy delu wat tay sorale sunu bop sunu digeunte ak sunu mbokk julit yi rawatina sunu mbokk doomi adama yi nga xamantene sa su nek buñu waxe ak ñom war nañu samante ak sunu kaddu ba baña wax waxe dafa melne lu xew fi ci Sénégal ndaxit président Ablaye Wade ginaaw bi nga xamne def na deux mandats ba nga xamantene warona jéxal waye nak ci ginaawam ñi nga xamne topoon nañ ak mom jeyoon nañ ko ba mu waxon wax waxet ba delu ci waat
août troisième mandat. Waye troisième mandat bobu ndaysan sunu gor gui safone nako sap ndaysan famu mujjé moy genn go xamné ken yéné wuko moy dem ba nga xamté Sénégal gi yépp nan na dem. Waye nak war nañu xolaat sunu bop ba xam ndax batu na dem wax nañ ko Diouf wax ko Ablaye Wat wax ko Macky Sall ndaxit ñi ngi bayyi xel kenen ku fi ñew baadun ko ko waxat kon dafa melni Sénégal ba tay ji mënugu ñu tan ak njit wa ila bu ñu sonné ci kenn rek dañu nan na dem ndaxit sonu rek moy tax ñu wax ko wala itam ñañi tan ñoo matul njit wala ñun ñoo xamul ñi ñi tané njit ak lu ci mëna am war nañu xolaat sun togaay defaraat sunu bop sunu jikko sunu lepp bu mëna tan ki gën ci ñun ndem yalla xam ki gën ci ñun yan sun borom defal.